mbokki Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax amati nañ mbégte dégtal leen benn ndaanaan ki nga xamante ni moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall borom tawféex maam Cheikh Ibrahima Fall borom tawféex moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu maam Cheikh ñu ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp mbokk taalibe yi di sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina di sant tamit xalifa général Mouride yi di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ñaan tamit xalifa général Baye Fall yi fi jóge ne yàlla yokk leeram bu baax a baax di ko wuutu tamit ñoo ngi ñaan yàlla tamit mu gudd fan lool te ànd ak wér ba mun a liggéey Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci sagoom di nuyu tamit sama sëriñ Cheikh Mortala Fall bu sëñ Aziz Fall maa ngi ziar tamit kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. macha allah noonu lañ koy kiiwee waaye tey balaa ñu dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi ndax am na ay révélation yoo ma wax ci suuf yoo xam ne nee nga ma di nga ko wax ci kaw waaye loolu la yëpp balaa ñu fay yegg sëñ bi tey bëggoon nañ la laaj ci wàllum seet ba xam nit mun nga ko ñaanal te doo ko seetal wala seet ban rapport la am ci dundu doomu aadama. waaw Rasoul li nga ma wax nii wax dëgg yàlla wax nga ma loo xamante ni dinaa ci sawar ci tontu bu baax a baax sama mbir la yàlla nag moo ma ko jagleel te wax dëgg fa yàlla nit mënoo ko ñaanal te seetoo ko mënoo ko tamit defal leneen wala xamoo ay mbiram te seetoo ko loolu mënta ne waaye seet daal xam naa ne daal yàlla moom am na lu ma ci jagleel moom. macha allah ba xam yow da ngay toog sëñ bi ni jàkkaarloog nit ne ko di ko wax li nekk si moom wala lan ngay seetee petaaw ngay seetee wala kurus ngay seetee lan ngay seetee. waaw xam nga seet daa bari façon. seet daa bari façon. am na ñoo xamante ni ndox la ñuy seetee. am ñoo xamante ni suuf am ñoo xamante ni kurus am ñoo xamante ni sax alxuraan la ñuy seetee am ñoo xamante ni petaaw. am na ñoo xamante ni da ngay toog nii. nu wax la nekk si yow yëpp. am na ñoo xamante ni nag. mën nga nekk fu sore. wala nga bañ leen sax sore. waaye ci téléphone kese mën nga ci wax ak nit. nga xamal ko li nekk ci moom yëpp. waaye nag loolu seet googu dafa doon seet goo xamante ne yombul. macha allah waaw loolu yombul loolu maanaam jagle suñu borom la. waaw. macha allah waaye tey ki nga xamante ne ni sëñ bi da nga ko ñëw di ko fanaanoo mooy maanaam seet goo xam ne da nga koy fanaanoo ba xam yow da ngay fanaanoo nit wala. waaw xam nga seet man ci li ma jàpp ci sama xam-xam. waaw ci li ma jàpp ci sama xam-xam. seet nekkul lu ñuy fanaanoo boog seet man boog ci li ma jàng xam ko. yàlla jagaleel ma ko. seet nekkul lu ñuy fanaanoo. waaye listixaar dafa am. listixaar waaw listixaar dafa am te listixaar. daanaka seet la. waaye daa xaw wute. waaw boobu mën nga. différence su listixaar ak seet lan la seet mooy lan ak listixaar mooy lan. waaw xam nga listixaar moom. dafa nekk loo xamante ni. maanaam ñaan beneen ñaan la beneen xeetu ñaan la. waaw. maanaam da nga ciy dugal turu boroom. ñaan sa boroom. maanaam xeetu jaamu yàlla goo xamante ni. sunu boroom mun na la jagleel ci mbaaxam. wal na lu bëri ci nit kooku. te loolu sa diggante yoog sunu boroom te ndaxte ñaanu seet googu. mooy listixaar. bokkut ak seet gii. bokkut. waaw bokkul moom maanaam différence bari na différence daal. mi ngi mel ne tey jii mi ngi mel ne ci misaal. pour nga mën a xam la mu la bëgg a wax. mi ngi mel ne tey jii nit feebar dem hôpital. xam nga médecin yi boo xoolee am na benn appareil bi ñuy teg seen noppi nii. jël benn kii teg ko sa kaw nii di xool di yëngatu sa yaram ak yooyu. bokk tak bi nga xam ne dañuy duggal nit ki ci biir machine. machine bi mën a génnee li nekk ci yaram nit ki détecté feebar bi nekk ci yaram. waaw bokkut. léegi listixaar ak seet gi loolu moo am différence yi ñoom. seen différence loolu la. waaw. macha allah waaye tey sëñ bi. ki nga xamante ne ni dafa toog yëkkat sànni ay dàllam ñu ne rab a ko jàpp. naka ngay jëflante ki nga xamante ne ni dafa am feebaru rab. waa xam nga rab moom. Rasoul soo bëggee dëgg-dëgg rek. te yàlla rek a tax. koo gis muy dox ci kaw suuf da am rab. képp kuy dox am na rab. kuy dox ci kaw suuf. waaw yaa ngi rab. man mii di wax ak yow maa ngi rab. yow mii di wax ak man yaa ngi rab. keneen ak keneen mi ngi rab. ndaxte sunu boroom. moo boole doomu aadama ak rab. koo gis muy dox nag. li malaaka yi nekkee ci kaw sa mbagg yi. noonu la rab yi nekk ak nit ñi.
allahu akbar. yaa ngi dëgg. léegi nag comme li nga wax nii. nit koo xam ne daa dem ba sànni ay dàllam. wala sànni yëreem. loolu maanaam balaa ngay jóg nit kooku. il faut nga càmbar nit ki lan moo ko dal ba pare. lan moo ko dal ndaxte daa am ñaari feebar. feebar xel dafa am. ak feebar goo xamante ni. rab moo ko jàpp. moo ko jàpp dafa am feebar boo xam ne rab a koy def ak feebar boo xam ne rab du ko def. déedéet te loolu seet moo la koy wan. waaw loolu seet da la koy wan. ana xamoo sax jëmm nit ki man tax li day waati yëf yi. maanaam nit ki bu ñëwoon tey toog. wala te yàlla dogal tey ma daal di dox ay jéego dem ba ci moom. su ma toogee nit ki xool ko. man naa xam ne ndax lii feebaru xel la. wala feebaru rab la. la ilaha illallah. waaw dama koy xam. allahu akbar. waaw loolu moom amul lu ni sikki saka. waaw loolu dama koy xam ci faaxatan dinaa xam ni kii. feebaru xel moo ko dal. boo xam ne bu jógee suñu ndogalu boroom la. loolu moo koy mu ci dara. waaye dina am feebar su ma ko xoolee tamit bu dee rab la. su ma ko xoolee jag xool dina xam rab la. ndaxte gis nga naa xamal benn affaire. sëriñ si bëri ñoo ngi naan dañuy faj rab. waaw. du ma weddal benn sëriñ nag. ndaxte doomu aadama. bu dee yow gëm nga yàlla. imaan nekk na ci yow ak tawxiid. ak lixsaan. da ngay xaw a ragal yàlla tuuti. ndaxte tooñ baaxul. ñun nag. dafa am loo xam ne dana ko yore wut. muy tooñ. maandu. dafa bokk ci xeetu jaamu yàlla. yaa ngi dëgg. li Seerafaal doon wax rek. góor boo maandoo sore. te man ci tànk yooyu laa ne. macha allah. yaa ngi dëgg. waaye lim la mënti xamal ni. yàlla de xam ne ni. bu dee raba la jàpp. su mu ko xoolee. waxuma la sax si biir yaram. waaye sa bëti laay niit. ci bët yi nga koy gisee. si bëti laay xam ne ndax kii rab dugg na ko wala déet. allahu akbar. laa ilaha illallah. waaw man ci bët yi. say bët su ma ko ubbee xool ko. gin ñaa ci yàlla dinaa xam ndax rab la moo la jàpp wala leneen la jàpp. laa ilaha léegi ku rab jàpp naka nga koy fajee. waaw fajum rab daa bëri façon. fajum rab dafa bëri façon am na faj yoo xamante ni da ngay ñaan. am na faj yoo xamante ni sarax la. am na faj yoo xamante ni sangat la. am na faj yoo xamante ni tamit da ngay xam nit kii nitu rab la. li war ci moom diggante moo ko rab bi. dakaa defut. léegi lan ban relation la nit war a am ci diggante moog rab te du ko def te rab bi sànnal ko ci loolu. waaw xam nga doomu aadama yi dafa may doomu aadama xam dañuy ñoddi rab. dañuy ñoddi rab. waaw. dañ koy ñoddi. léegi rab boobu boo ko ñoddee bu mu yegg si yow. yaa ngi dem mu dikkal la. ba pare defoo li war ci diggante yow moom. moo la indi yenn jafe-jafe yi. allahu akbar. léegi nit naka lay ñoddee rab. wala de mooy ñaan yi ñuy joxe ci internet bi nga koy def ak yooyu wala. déedéet. daal xam nga tey jii maanaam tey jii sunu mbokk lébu yi. sunu mbokk lébu yi. ak sunu mbokk séeréer si. ñooñu tey jii nii ay boromi tuur lañu. yoo xam ne seen i maam. seen i maamaati maamaan. maanaam ñoo soq loolu si ñoom. maanaam ñoo indi loolu si ñoom. léegi seen i sët. mbaa seen i doom. ñoo topp. am na ñoo xam ne dañ koy topp am ñoo xam ne dañ ko dul topp. mooy ndonn quoi. waaw. léegi nag tey jii maanaam bari na ay kër yoo xam ne yow Rasoul tey boo fa demoon tey jii xam ba yaa ngi fa. te gis nga mus naa seetaan benn waay. mu ni dinaa toj xamb yëpp. dèjà kooku mi ngi tooñ. la ilaha illallah. waaw mi ngi tooñ. xam nga tax ma ne mi ngi tooñ. waaw yow boo tojee xambi jàmbur. léegi yaa ngi lor. dëgg la de. dëgg la de. yow fu ne loroo rab bi de. mais ki nga xamante ni moom la am relation rab bi. yaa ngi koy lor. yaa ngi lor famille am quoi. famille am. ki war a doon xamb yi yaa ngi koy lor. maanaam xam bi dafa am ñu ko moom. ñoo xam ñoom sosuñu ko. seen i maam ñoo ko sos. léegi seen i maam yooyu nag. tey jii nekkatuñu fi. seen i sët ñoo fi nekk. yaa ngi dégg ak seen i doom. léegi ñooñu. dina am ñoo xam ne ñoom daanu topp li seen maam yi doon def. am ñoo xam ne ñoom toppuñu ko. léegi ñi nga xam ne ñoom seen maam topp noonu sax xaw na tane. daal mën a xaw dimbali ñee tuuti. léegi yow boo ñëwee nga bëgg ne yow da ngay toj xam bi yëpp. dèjà yow yaa ngi lor nit ñi te xamoo ko. ndax loolu tooñ la. ndax rab yi dina retourné waa defaat contre seen kaw. la ilaha illallah. man. ko amee xamb. boo ñëwee ci man la ma lay conseillé. toppatool xamb yi. toppatool xamb yi. waaw moom laa lay conseillé parce que su ma la ko waxul. da ngay lor sa bopp loraare ñeneen. la ilaha illallah. léegi ne imagine tey jii ci misaal. tey nga dugg ci benn dëkk. lu met exemple tey jii ne ñaari junni nit dafa dëkk. léegi ñaari junni yu nit yooyu yëpp ñoo ngi yore xamb. waaw yow Rasoul nga dugg fa toj seeni xamb ñoom ñëpp dëkk boobu ñëpp dina raaf doof. la ilaha illallah. mbaa feebar dal leen.
la ilaha illallah. léegi yow loolu loroo waa dëkk boobu. lor nga waa dëkk boobu. léegi nag yow da leen di conseiller wax leen li ñuy toppatee xamb yooyu bu defee ku nekk mën si njëriñu. xamb nag kenn du ko jaamu. xam jaamu nu ko lan mooy différence su jaamu xamb. waaw xam nga jaamu xamb. xamb yi. man ci li ma ko jàngatee sax ci bon li ma ko jàngatee seet ko. gisuguma Sénégal gii Sénégal gii. ku fiy jaam xamb gisuguma ko. jaamu xamb. waaye déedéet gisuma ko. waaye gis naa. tey jii nii. am na ñoo xam ne dañuy neexal seeni xamb. ci benn soxla. nga am soxla ñëw neexal sa xamb. waaw. yaa ngi dëgg. wala tey jii nii nga maanaam nga bëgg a defi dara. waaw mu leer na la yow. rab bi nekk ci yow. boo ko neexalut. sa yoon boobu du sotti. les fois nga neexal ko. pour sa yoon boobu neex. loolu nangu noonu ko. waaye kantaane nag jaamu xamb. loolu gisuguma ko Sénégal. la ilaha illallah. boog man boo gisuguma ko teg ma sama bët. la ilaha waaye gis naa daal ay nit yoo xam ne wax dëgg fa yàlla. dañuy neexali seen i xamb. pour seen benn mbir sotti. te yomb ci ñoom. macha allah léegi sëñ bi ki nga xamante ne diggante rab ak jinne ak saytaane. ci tënk rek. différence su ñett yooyu noonu lan la. waaw xam nga jinne. naa la ko wax. jinne mooy rab. jinne mooy rab. waaw amul différence. jinne baatu arab la. jinne mooy baatu arab. jinne mooy baatu arab. waaw. rab. di baatu olof. di baatu olof allahu akbar. yaa ngi dëgg. waaye benn loonu. benn loonu. tey ji boo demoon ci arab yi. boo leen nee rab xamuñu ko. waaw parce que olof la. olof la waaye boo ne jinne rek dañ koy xam. dañ koy xam allahu akbar. léegi ki nga xamante ne nii ngelaw da ko dugg. waaw ngelaw. moo xam ngelawu seytaane la. wala ngelawu rab la wala ngelawu jinne la. waaw ngelaw mooy lan sax. avant tout. waaw wax nga ma lu day waar te bëri nag. wallahi azim bëri na lool te ñu ñëw seetluwuñ ko ndeysaan. xam nga doo mos a déglu benn kilifa bu mag. te waawoon. nelaw na. yal na ko yàlla xaraaj. waaw. kilifa bu mag nekkul sax xalifa généralu Tijaan yi. mosoon na ni. rab yi ñëwoon ci géej gi yëpp. ñëw nañ ci dëkk bi. te loolu dëgg la. seen i doom ak seen i sët ak ñoom seen i jëmmi bopp ak seen i baay ak seen i maamaate maam ak yooyu yëpp ñoo ngi ci kaw suuf si fu mu nekk nii ak nit ñi. ci biir Ndakaaru gi. waaw parce que xam nga lu tax gis nga fii bi rab yi doon dëkk. waaw nit ñi ñoo fa dëkk. looy wax ni. waaw Dakar gi ñaata guy fi ne woon. léegi da nga fa gisatu guy. déedéet. cité yi léegi ñoo ngi commencé daaneel guy yi. waaw dëkk waaye rab yi. gaa ñoo ngi koy léegi nag fu ne rab yi ñoo defar retour ci nit ñi. laa ilaha illallah. gis nga ngelaw yi nga gis nii gis nga yenn saa da ngay romb ay calambeer yi ndawaan ci ay koñ. waaw loolu yëpp ñooma. te gis nga bu njëkk maanaam ñi xam. bu ñu may déglu. waa ñu may seetaan. daanu xam ni li may wax nii. dafa fa ma ko teg te dëgg la. bu njëkk. maanaam ngelaw rab dafa amoon heure. ngelaw rab. dafa amoon heure diggante 1h jàpp 3h. si bëccëg. mbaa 18h jàpp timis. la ilaha illallah. waaye léegi amatul léegi heure bu nga gis ngelaw rab. léegi lan moo waral lool. mooy li mu la wax ni dëkk. waaye rab yi ñoo fekk si rab yi ñoo fekk si rab yi. allahu akbar. nit ñi si boppam rab yi ñoo amatul fu ñu dëkk léegi rab yi léegi comme que amatul fu ñu dëkk ñun léegi nañ dëkk ak nit ñi. gis nga Ahmed naa xamal benn affaire. feebar yi bëri mi ngi am ci doomu aadama yi. wallahi al azim. man moom tey naa la wax benn mbir. bu ko nit ñi nangoo. moo am. bu ko nit ñi nanguwut. moo am. gis nga Ahmed. dëgg la liggéey doomu aadama am na. am na doomu aadama xam ne da leen di liggéey loolu am na. waaye bariwut. waaw ma wax la ko tey. liggéey ku mu dof. liggéey nit mu dof. waaw bariwut. ndaxte xam lu tax. liggéey doomu aadama moo yombut. lii maa la ko wax fii tey. tey ji ñu bëri ñu ngi am problème rab moo leen koy teg. ci ay ngelaw la koy jaarale. ñu bëri tey ji da ngay toog ba si yàgg nga dégg nit di jàmbat tànk buy metti. waaw bëri na. wala nit di jékki-jékki di neewee ke rees. waaw. wala nit ko xam ne day jàmbat maanaam sama bopp bi day metti nangam ak nangam. waaw wala sama weet gi wala sama faar gi wala sama diggannaaw gi wala sama nangam wala sama ndigg li. rab yi ñoo koy def. waaye kenn liggéeyu leen. léegi nag loolu nag lan moo ko maanaam lan mooy saafara si. xam nga lan mooy saafara si dëgg-dëgg. gis nga maanaam ku ngelaw dugg. waaw dafa am traitement. dafa am traitement. waaw. gis nga tey misaal rek. ci misaal.
tey bu fekkoon ne tey jii nii sa biir yaa ngi dëgg daa war am opération bi ñu fa war a def médecin bi moom du bu ñëwee du la ñëw rek opéré la déedéet xam lan lay def gis nga fu mu war a opéré noonu ci yow da koy dajale mun na dajale 3 mois mun na dajale 2 mois mun na dajale 6 mois da ko dajale di ko def ba mu dajoo mu xëy benn journée la da suba la lay opéré léegi loolu war a dajale googu nag dafa am ay garab yoo xam ne da nga koy utiliser pour feebar mun a dajaloo ci benn place pour mun a yomb ci médecin bi léegi nag feebaru rab pour sëriñ bi mun laa dimbali ba li nekkoon ci yow dañ dafa laaj traitement bu gudd la ilaha illallah waaw man mun maa faj nit ci benn fan rab mënuma ko la ilaha illallah waaye boo ñëwee ci man si kattanu yàlla yonent bi su ma la téyee fii ak weer te gis nga weer boobu man nag dinaa xamal benn affaire tey bu yóbbu nag waa Sénégal xam loolu ci man tey man du ma tàppale du ma faj nit si benn bés man maa lay topp di la suivre ba li nekk ci yow dañ allahu akbar moo tax samay mbir yombul la ilaha illallah waaw tax man damaa nangoo sonn ci doomu aadama yi macha allah ndax sama ëllëg a tax wallahi lazim jërëm bi to dara la ilaha waaye nag ñaan naa yàlla xam-xam bi ma am as tuut ñaan naa yàlla dimbali doomu aadama ba léegi su ma jàkkaarloo suñu boroom du mu ni yow de nangam ak nangam la ilaha illallah mbokk yi ñu fàttali leen jëmm ji di wax moo ngi tudd maam Cheikh Ibrahima Fall borom tawféex maam Cheikh Ibrahima Fall borom tawféex yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko ci wàllum faj rab ak wàllum ndox garabu niñ koy waxatee ci wàllum ngelaw ak yooyu noonu jëmm jooj tey moom lañ seet si waaye tey daanaka dégg ngeen fi xam-xam parce que li mu wax ni yëpp daanaka lu mu maîtriser la ndax nit suy wax lu maîtriser rek day nekk en l'aise waaw ba tax na sëñ bi tey ki nga xamante ni dafa bëgg papier maanaam moo xam mu nekk Europe moo xam mu nekk Sénégal di am kayit yu muy lijjanti kooku naka ngay jëflanteeg moom. waaw kooku ñaanam yomb na yombut. ndaxte kii tey ji nekk bitim réew. nekk ci ay jafe-jafe. ci yaa xam te mbirum kayit. wala mbirum palaas. wala mu bëgg leneen. kooku tey jii ni pour nga jëflanteeg moom. mun na yomb mun na bañ a yomb. waaye lu tax ma ni mun na yomb. mun na bañ a yomb. ndaxte koo xam ne mi ngi bitim réew te yaa ngi fii. dëgg la kurus mun na ko ñaan. waaye kurus bi il faut mu ànd ak ay càngat. Amet. gis nga sëriñ si. bon nax nit ñi. nay wax nit ñi nan wax nit ñi li am. la ilaha illallah. waaw sëriñ si nan wax nit ñi li am. man de wóor na Rasulullah yàlla rek moom tiim. képp ku ma jëflanteel. ci ay ñaan. di nga xam ne ñaanal naa la. allah di nga ko xam. waaye ma ne timit. la may wax di insister waat su ma ñaan yombut. ndaxte ñaan maanaam nekk na loo xamante ni lu metti la. dafa metti ndaxte yow miy ñaan. da ngay ñaan yàlla. ki ngay ñaanal. nga gis ci moom ndam. ndam dëgg la. ndax loolay dëgg. ndaxte dërëm bi te ba ma ko fayee. dama koy lekk ci benn fan mu jeex. du dëgg. dëgg la sama jar di si yàqu. dëgg la wala sama lenn di si yàqu. loolu du ma ko nangul kenn. wallaay dëgg la. buñ seqee. sooba yàlla ak foo mën a nekk ci àdduna. sooba yàlla yow sama garab. dina lay fekk si. allahu akbar. te balaa ma lay ñaanal moom yow nit ki balaa ma lay ñaanal ba damay xool say mbir ba pare. mu xool lan mu la téye. ak lan ma waral sa gàllankoor. boo defee nag ci biir gàllankoor ko ak ci biir la la téye noonu. dama lay sangat ba pare soog laa ñaanal. la ilaha illallah da nga koy dindi ba mu dañ. waaw comme que sunu borom. sunu borom moo ni dëgglu li ma lay wax. sunu borom moo ni. képp ku may ñaan. te jaaratu Rasulullahi. ñaan boobu du yéeg. comme sunu borom moo wax loolu. léegi nag naka su mun na ñun ñi nga xam ne dañuy ñaan. wallaay dëgg la man balaa may ñaan dama lay sangat ba pare. wallaay dëgg la ndax sama ñaan yu gaaw a yegg si. gaaw a yegg si. waaw. munoo nga naan da ngay sol yëri set te sangu woo. te sangu woo loolu mënut a ne. mënut a nekk kuy sañse faa nga sangu. dëgg la de ki nga xam ne nag daa nekk fi yore passeport am bëgg a tukki Europe. waaw kooku naka ngay jëflanteeg moom. waaw mooy li mu la wax. kooku jëflanteeg moom sax maanaam dina gaaw te yomb. ndax kooku mi ngi fii maa ngi fii. kooku day teew. bu ñëwee pare. passeport moom da kay bàyyi ci man. man maay xool ñàngami fan. ndax am nañ mbir am na doomu aadama yoo xamante ni. seen i mbir dafa dëgër. waaw dafa am nit ñoo xam ne seen mbir dafa dëgër lool. léegi nag faa nga defal leen ay sarax. faa nga defal leen ay sangat. sangat ak sarax faa nga defal leen ko pare. sangat ak sarax. waaw soit day laaj sangat nga defal ko sangat gi. soit day laaj sarax si. nga defal ko sarax si ba pare na nga soo ko ñaan. waaw passeport bi wala kayit bu munti doon.
bu maanaam bu buggee si loolu maanaam yàlla defal ko xéewal. waaw kayit gi day resté ci man. dama koy téye ay fan. waaw. su ma ko defee la ma ko war a def ba pare. léegi moom dama koy woo. defal ko moom la ma koy defal ba pare. léegi te kayit gi man ko demal. la ilaha illallah. kii mooy borom def gis. macha allah comme que moom kayit noonu la koy ñaanee macha allah rabbi tey sëñ bi tey tam ki nga xamante ne ni. moom daa am faru rab wala daa am coro si rab. fu mu dem ñaani jabar ñi dàq ko naka ngay jëflante. waaw loolu am na. waaw loolu moom am na moom am na ñoo xamante ni moom. am na faru rab. am na ñoo xamante ni maanaam li xale yi di naan gelo rab xaw ma. waaw yooyu yëpp am na. léegi loolu naka lay manifesté woo ci nit ki. waaw loolu lan moo koy waral xam nga Ahmed dinaa la xamal benn affaire gis nga rab lu muy dëkkee si doomu aadama xam lan moo koy indi si doomu aadama. mu wax la ko tey. gis nga rab mooy lu mu la wax sànq ci njëlbeen ba. nit daa toppul cosaanam. boo toppul si cosaan musa ba daal la après. doomu aadama mu ne daa war a topp cosaanam. léegi yow bu nit kooku bu ñëwee ci man. man danaa xam ndax rab moo la topp wala topp la. wala yow xam nga nit ki mën na am feebar rab. te du ko daaneel. waaw. mën na am feebar rab. rab bi feebar maanaam du la daaneel. waaye ci say yittee bopp. la lay gàllankooree. maanaam say bëgg-bëgg. say bëgg-bëgg dara gis nga rab. rab am na lu mu lay bëggee da lay fiiree. da lay fiiree ci lépp. am na rab yoo xam ne bëgguñu seeni boroom di tekki. xam nga lu waral loolu. ndaxte ñoom anam wa rab day dugg nit. day dugg sa jëm di la doxloo. wala nga exemple tey ci misaal. mën nga jógee Ndakaaru fii dox fii ba Kees. ñu naan waa si waaye moom ak am fit xool dox na fii ba Kees fekk lii dox ci yow du yow. daa am lu nekk si biir moo lay doxloo. coono ko doo ko yëg. rab da kay def. la ilaha illallah. yaa ngi dégg léegi nag loolu nga gis noonu yëpp tey jii nit ki bu ñëwee jàkkaarloog man. man danaa xam. gàllankooram ak rab bi lan la. la ilaha illallah. ndax gis nga nag Ahmed. dama la wax dëgg ci yàlla tax dama wax dëgg ci yàlla tax. maanaam rab nekk lu ñuy dindi ci nit bu mu jeex. sëriñ bu ni mën naa dindi rab ci nit ki bu mu jeex. wallaahi azim waxul dëgg. waaye rab da nga koy neexal mu lay mi ngi mel ne tey jii nii say waajur. tey soo bëggee say waajur ñu lay ñaaral. mu gën a dolleeku. da leen di neexal. waaw loolu dëgg la moom. jox leen cër bi war ci ñoom. nga xamal leen ñoom ñooy say waajur yow doom nga. yaa ngi dëgg. dëgg la waaw léegi neexal boobu ak yeneen nga ni defal. ñoom it seen i mbir tamit. lu la ñaanal yàlla tamit da koy nangu. rab noonu la mel. la ilaha illallah. rab da nga koy xaw a écarté tuuti ak boroom. ba pare nag ki nga xam ne moom daa am rab. faa ngay neexal sa rab bi. la ilaha illallah. macha allah loolu daal mooy dëgg-dëgg xam-xam moom maanaam sëñ bi moom boo koy dégg di nga xam ne lii may dégg xam-xam la waaye sëñ bi ci wàllum jaaro sa jaaro yi ñu ñaa ngi koy coow waa États-Unis nga koy coow waa fu nekk nga koy coow say xeetu jaaro naka nga koy liggéeyee. waaw jaaro yi moom. jaaro yi moom maanaam ñaan gi ci nekk moom bëri na. waaw ñaan gi ci nekk. bëri na lool. waaw ndax xeetu jaaro yi xam nga dinaa xamal benn affaire. gis nga jaaro nit ñi di takk nii. est-ce que xam nga yan xeetu nit ñoo ko njëkk a def. ñan ñoo ko njëkk a def. waa kii bàyyi. jaaro yi nit ñi di takk nii. naar yi ñoo ko njëkk a def. xam nga naar daa bëri secret. waaw. naar mun naa mi gàllaaj doo xam ne naar bi am na gàllaaj doo ko xam. ndax lu fii olof fii Sénégal. pour nga nit ki dafa am gàllaaj faa nga xool ndigg li tubéy bi mu fees dell wala garaam bu fees dell nga xam ne kii daa takki gàllaaj. bu dee naar mun na am ay gàllaajam te doo ko xam ci ma du ko gis ci ma. jaaro bi ba léegi ci laa nekk. ndaxte gis nga li may wax nii. bu dee ay mag ñoo may seetaan. ñoom daan xam ne li may wax nii lu am la. mbaa ñoo xam ne ñu xam loonu wala daawoon nañ dem gànnaar. ñoom daan xam ba ci fii ni sax kajoor gi sax am na ba léegi waaye nag xaw na wàññeeku. gis nga bu njëkk. boo xoolee suñuy maam yi njëkk ya. mooy ci naari laa lay waxee de ba léegi. seen jaaro yi. gis nga seen tànk yi. waaw seen tànk bu dee ci jigéen yi. seen tànk yi. day am ñaari lam. waaw léegi lam yooyu day am ay bopp. ay bopp. waaw tànk bu ne day am benn lam. léegi lam boobu day am lu mel ni bopp nii. gis nga ci biir bopp yoo nga gis noonu. nga yaakaar ni loolu pour rafetaay la déedéet ay gàllaaj la yéen def ci biir la. la ilaha illallah. yaa ngi dégg. waaw. gis nga per bi. per bi ci boppam gis nga peru jaaro. dafa am ay xeetu per yoo xamante ni. fu ñu koy jëlee ñoom
ma ne bu jamono njëkk ya ñaare ma lay wax ba léegi de fu ñu koy doon jëlee fa place rab la tey boo demoon Mauritanie gii tey boo fa demoon ñoo xam ne tey samay mbokk ñoo ngi fa waaw yaa ngi dégg tey boo fa demoon tey ci nii yàlla xam ne am na place yoo xamante ne sama la fa yóbbuwoon tey man la amet fii place rab la wala fii doj bii boo ko jël def ko lii ak lii ak lii na nga si am nangama nangam wala nangama nangam ne nii di nga gis lu mu la wax la ilaha illallah waaw loolu ay xeetu mbir yoo xamante ni il faut nag maanaam sa tànk gudd nga mën kaa xam dëgg la ñun dañoo dox xam gis nga Rasoul dinaa la xamal benn affaire gis nga wax dëgg yàlla yàgg nañ xamante lool waaw mun naa ne ay ati lii sax wax dëgg yàlla nekkul sax la ma gën a bëgg ndaxte ñi ngi miin woon ma nii wallaay dëgg la waaw waaye nag comme sama waay nga waaw dëgg la waaw comme yow sama waay nga xam nga wax ma lu bëri tamit yooyu moo tax ma may la lii waaye lii ñu ma xam dëgg sax xaw nañ sori tuuti waaw ñu ma xam xaw nañ sori tuuti wallaay dëgg la waaw waaye nag yàlla nag mooy dogal waaw moo tax mu demee nii lu mu war a demee nii waaw dëgg la sëñ bi macha allah daanaka émission bi mu ngi xëccu di jëm si jeex macha allah sëñ bi amoon nañ mbégte doon la dégtal wax dëgg yàlla askan wi sa kàddu gu mujj rek pour nga tàggatoog su mbokk Jolof 221 waaw Rasoul maa ngi ñaanal ñëpp tawfiix ci ñaanal ñëpp jàmm ci réew mi ci àdduna bi di ñaanal tamit wax dëgg fa yàlla ñi am tolof ndaxte Rasoul nit ñi am nañu sonn nit ñi am nañu sonn lool wallahi azim man yenn saa yi damay génn doxante nii gis nit am ay tolof waaye du mu dul ñeme woo ko wokk ko ndaxte nit imagine tey ngay dox jàkkaarloog nit wala ngay dox dajak nit nga woo ngan ko lii mi ngi ci yow wala kaama dimbali ci nangam te mu jàppale kii daa dof wala leneen fekk yow da nga ko war a dimbali wala gis nga ci moom loo xamante mun nga ko dimbalee mais doo ko ñeme doo ko ñeme te nit ñi tawat na lool te gis nga nag li si gën a bëri nag ci réew mi te mu wax la ko tey jii nii Ahmed Rasoul nit ñi doon war a jóg ci seen bopp gis nga fu mu nekk rab yi sonal na nit ñi te nit ñi xamuñu loolu te sëriñ si doonoo dimbaliwul nit ñi ci yenn anam yi ku am feebaru rab maanaam war na ko faj benn bés traitement la te gis nga xamal la benn affaire gis nga rab moom boo bëggee mu calmer ci doomu aadama bi maanaam ci loo xam ne dëgg la maanaam at bu ne nit ki daa war yeesalaat yaramam la ilaha illallah boo bëggee dëgg-dëgg at bu ne nit ki da nga war a yeesal sa yaram loolu boo ko defee soo ba yàlla yonent bi loo yuut da nga ko am foo dugg da nga dem loo bëgg am rek da nga ko am waaw maa ngi nuyu nag ñëpp di ziar ñëpp waaw di leen ñaanal yàlla tawfiix ci jàmm ak salaam amiin waaw jërëjëf